daara ji ndaw lu ko fii seetaan du wërtu fetal lu mooy ndigal faw day am jom di jëf bari yool. daara ji vision la ñun waa daara mooy sunu ndam lañ xëñte woo woon ci yaatal lépp far na ko ngool. daara ji vision la ñun waa daara mooy sunu ndam lañ xëñte woo woon ci yaatal lépp far na ko ngool. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al matin wa ala man iqtafa atharahu ila yawmi ddin. mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikhul Xadim noonu leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi di jotaayu alquran di ndokkeel suñu mbokk mi nga xam ne moo fi dajale mbooloo mépp muy dëkk ci moom itam te ñëpp seere muy xaadimul quran ñaan suñu borom mu dëgëral ko kàttanal ko ba mu àggale mbooleem ay yéeneem. dem mbégte yi bu baax a baax Sëriñ Haadi bii toog maa ko koy wax léegi ne ko bokk nga ci ñi ñuy bégee ci alxuraan ju sell yi rafet am solo ñu ko ñaanal yàlla gën ko dëgëral gën ko kàttanal te def ko mu nekk faxaru li Quraan def na ko sax waaye musul boom saxal ko li suñ mbàkk ubbee léegi lay wax ndongal toog ci kanamu ay sëriñ daaram naa wax ko danaa jafe lool te samay sot rek ñoo fi toog waaye nag la ca dal xel mooy dañ jàppoon donga bi tari la bu gaggee ñu mën koo gàggante lu ci ay jumbuti ñu mën ko jubbanti. Sëriñ Tuubaa alquran tool la bu yaatu yaatu ndax alquran moo doon léppam ay yëgutoom ak i dara ma suñu dégg Sëriñ la xam wax ne Sëriñ Tuubaa neewoon na ba ma xamee ne yawmal qiyaamatul akbar kenn ku nekk la doon sa paggu téef def na ko jóor ci sa kanam ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp tekki seen bët ba ma xamee loolu laajal alxuraan rek muy sama paggu téef. alxuraan nekk soppeem di xaritam mu di ca liggéey di ko liggéeyal di ca liggéeylu mooy ab taar neen mooy sama taar mooy sama waajtaay zeyni tilaawatu maa lixtaarahu maliki wa xirfati wa kunuuzil aayi wal xuruufi kon alxuraan moo doon lépp mu nekkoon loo xam ne ku mës a ñëw ci moom ku mës a indil la muy njëkk a gëstu mooy nu mu dafa téere bi loolu lay njëkk a laaj so du ko toll ci jàng ndax amoon na ñetti daara yoo xam ne daaw teqali ko ñoom daare alxuraan daare xam-xam daare tarbiya. daare alxuraan ji ñi toll jàng fa ñoom dong nga ñoo fi nekk keneen doole ndax duñ def ma jàng alxuraan rek. daare xam-xam ji ñi mokkal alxuraan ba noppi ñoo fi nekk mbaa koo xam ne xelam mënta mokkal mu xam ca lam ca mën a xam lay mu àggale ko ca xam-xam. daare tarbiya yi ñi mokkal alxuraan ba jàng xam-xam ba noppi ñoo fi nekk ngir lañ jàng ñu yar leen ca tàggal ci man di ko dund di ko doxe di ko waxe. ñetti daara yi musa taxli ko ak ñoom waaye soññ itam mboolem ku mu am
ci sàkku xam-xam te nday xam-xam yëpp mooy alquran moom rek lañ ma si dégg koo xam ne mbooloo moo xam ne danga leen dajale muñ benn yitte bu dul jàng alquran dong mooy daarikaay ñi ngay dégg daarikaay mooy ki ko ñu ko sos wut mbooloo moo xam ne lay seen liggéey mooy saa buñ jullee suba jàngu kaamil suñ jullee tisbaar jàngu kaamil suñ jullee takkusaan jàng ñaari kaamil suñu amee ay bis mu ñaati kaamil la def loolu mbooloo mi fu mu mas a nekk ñoom la fa daa nekkal seen lépp mu yore leen ko loolu it ba dëkkut ba fii ñu koy waxee dëkkut ba tey ci suba rek jàng nañ kaamil boobu ci jumaay Tuubaa ji jàng ko ci daari kaamil ci des yëpp nga xam ne mbooloo moomu ñuy tànn lim bi du ëpp du yées ku ca manqué kenn dana la wut suy tawat suy naaje suy sedd ak suñ amee dépasse suñ ko ñàkk yëpp lu tee dañ ko jàng yëmu ci woon boole sàkk meneen mbooloo moo xam ne bindi kaamil doo ngay seen mbécc kaamil ba ak ñu dal beneen sëñ bi leen jow daga nee na tamuñ ca la bokkoon ne sëñ bi mas nanoo bindloo ak kaamil ci ñetti fan ndax nee na booba weeru koor wi dafa xëy mu woolu nuñ bindkat yi bindkat ñi ngi fekk mu ŋàbb bu jukki këyit ci loxoom mu ndax xam ngeen lu ma namm ci sama jukki këyit bii ñu ko dee di mbàkki mu ne weer wi de xëy na dama bëgg bari na taafee ngeen jébbal mu kay bi ndax day ko man ñu ne ko waaw mu jox leen këyit googee waaye ñu nekkoon ñu xereñ ci bind bañ demee ñu séddoo ko kenn ko ñëw tàmbalee barab sàngam ba barab sàngam xët wi ngay njëkk a bind na tàmbalee baat sàngam xët wi ngay mujj bind na daanoo baat sàngam xët wu nekk na doon nanga mi bind kenn ku nekk baat bañ la tàmbali loolu moo tàmbali sa xët wu njëkk baat bañ la yem loolu moo tëj sa xët wu mujj te bind yëpp a tolloo amul passe vide amul rajal amul dara daa mel ni luñ xayma mu yem ko képp ba noppee ba dëppali ko it seen xel mi yëpp màndaxoo ba boo xoolee mel ni kenn ko bind ñuy jébbal ko ko ci ñaar fan yu doom ñant gannaaw takkusaan te bët ki dem leen ko jox mu téye ko sant yàlla lool ne ndax xam ngeen mbaa ngeen mës a dégg ko am lu mel nii ñu ne ko déedéet Mbàkke mooy day firndeel rek moom yow moom alxuraan moom goog yi mu firndeel ko ci lu bare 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 si bàkk ji ñu ne ko léegi ku ko mas a yindeel alxuraan boo koy jógee lam lay jox rek dafa ngàbbule ndax li ko yaa nga toog day buub di ñëw di la xëpp rek day xéwal ak i tiraanga day mel yow dama ko nekk dootu wax ak ku dul yow luy wax yow la ko seereel ak kooku lu mu doon lu àjjee néew nam lay fonke yitte jàkk nam lay jox ku fa nekk dañ ne siiwa def ni kii bindukaay mi indi gën am yitte ju mel nii loolu day war kon fi mu toppat alxuraan mu daa ko bindul daa ko jàngal kon di ko jëndulu nag si Musaa Ka waxee nee na Kajoor di bind di ko yut Saalum di bind di ko yut Gànnaar di bind di ko yut muy jënd ay mool di ca wax soo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal soo ko bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox di la defal canuk jigéen laba ko yut la doo ko miin mu gàddu say min nga ne tuur mbaa nga ne gumma ni bi tax kon noonu la doon doxale alxuraan dikk mag ña ca nekk saa masani sama waa kër ña ci juma ña ko nekkal ci alxuraan lu nekk leen daal di xal féetewoo leen
saxoo leen taxoo ak ñoom. alxuraan jooju itam taxoon fu nekk fu mas a nekk rek samp na ko daara ñetti daara yooyu ma lay wax. bu nekkee fii xam nga ci la sax si na Abdourahmane Lo mu jàngal alxuraan ak ni man na wax ñëw si tubaab yëpp wala ñi ci ëpp góor a jigéen man jàngal man waxtu alxuraan. si Modou Awa Ndiaye ci njëriñ bu dee xam-xam ja samp si Mbàkke Buso samp borom daal Muxti yi si ma lim jóg Dagana ñëpp ku jóge ci daara alxuraan ji daal day xam-xam ja. kon daara lu ko yitteeloon la moom doon na nekkoon ak liggéeyam. alxuraan rekk la daa saafara woo alxuraan moo doon ngànnaayam ba muy wax ne ci noonam bi ne donte ñoom am nañuy ngànnaay yu def leen yu leen def ragale man da am naa sama ngànnaay moom lii ngànnaay da ca ci alxuraan mooy samay kënu la wax. wa madaafi'i llaati bihi anfil idaa zikrun hakiimun uhkimat aayaatuhu liman yusassi ma yuridul man wax mu waxeete liman yusassi ma yuridul mariidu aw kama qaal ma daal su fekkee am nañ ngànnaay yu leen ragal sama ngànnaay moom samay kër mooy alxuraanu karim yi nga xam ne sunu Boroom moo ko wàcce moom rek mooy sama ngànnaay. alxuraan la daa saafarawoo ma xet du soppi yaa kitaabal karimi anta habiibi wa xaliili wa kunta xablul tabiibi. alxuraan jooju mu am ci tax mu am ci jagle yoo xam ne su ma def ndax fa mu ko teg ak na ko jàpp tax su ma def ko jagle yoo xam ne ci moom rek lañ mës a dégg koo ci suñu doon defal. jagle yooyu bokk rek lan nga xam ne suñu doon moom ci di alif laam miim. alif bi mooy ko awrastukal kitaaba laam ngi laqatukal kitaaba miim ngi malatukal kitaaba. awrastukal kitaaba mooy doon loon alxuraan moo tax mu sañ a wax ne awrasani llaahu kitaabahul mubiin wa husnu maa baana wa lasiifi. su ma moom doon loo alxuraanul karim maanaam làqe naa ci lu ñëpp teg bët waaye làq naa ci loo xam ne du feeñ koy gis ci. laqatu alxuraan mooy sanaala alxuraan moo tax mu sañ a wax ne laqana ni tafsira wa taawila baaxin la day xallada tamwila. su ba mu wàcc alxuraan moo ko sax moo ma sax firi mi moo ma say taawil bi te su ma nee wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. bu dee malakutul kitaab mooy moom loo naan alxuraan moo tax mu sañ a xam malakani alxuraan tamlika niru moom boo ngi ne nee na lu defi moomi mbir moome naa ko ne ndax kuñ may yaa moom kuñ sarax yaa moom kuñ jox hadiya yaa moom ku jënd yaa moom te nee na mulliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa thamanan wali yu li mun a taxa moom loolu nañ ma ko ci may moom la ma ko ci jox ma ko hadiya moom la ma ko ci sarax ma ko moom la ko ci njëkk. waxaat na mallakanihi llahu wal aminu alayhi taslimahu wal aminu. su ma wàcc alxuraan jox na ma ko Jibril mi doon wàcce wax yi jox na ma ko salaahu salaam mi ngi ko wàcce ci moom jox na ma ko. am kenn ko wax ne mallakani alxuraan rabbul alamin waxaadahu liyal aminu wal amin. loolu nag tax na Sëriñ Ndiaye Cissé mi nga xam ne mooy way juru Sëriñ Mor Mbay Cissé dafa nekkoon ko man alxuraan lool. di ñëw sëriñ bi Sëriñ bi Ndiaye dégg naa ko man alxuraan nga mun ko waaw Mbacke mu ci jëmantu de mun ko anam noo ci daa doxee fekk joxat na ci joxati tari loo ko mun ko ba ne ko tabarkal ne ko anam noo ci daa doxee mun ko damay bindu kaamil su ma ko bindee jaay ko ci ñetti dërëmi ngurdu ñetti dërëm yi ci lay jënd ak dund jëndaat ci kayit ak daal bindaat
ma ne ko tubaarkàlla daal di génn kay jox ko ne ko bindal ma fi ab kaamil wala bindu kaamil indi sëriñ bi xool ba mel nam ko bëggee mu ne ko ana koo gën a jegeel ci fere yi mooy taalibe yi mu ne ko ma Samba Diop de soriwuma seen ma Samba Diop Samb sëñ bindu bataaxal jox ko ak kaamil bi ne ko demal nga jox ma Samba Diop ma mee ñii jox ko si mu dem Daaru Sam jox ko sama Samba Diop Samb mu ubbee lettre bi fekk sëñ bi wax ko ci ne ko teralal ma téere boobu yi xam ne sëñ Samba dugg ci biir génne téeméeri dërëm ngóoblu jox ko nee naa la ñetti dërëm la daa jaay kaamil bi tey jox nañ ko téeméeri dërëm ngóoblu ci diggal sëñ Tuubaa bi mu desee nag di yéem lool te da ko maye kaamil na ko kaamil mën naa ko maye waaye mbindum sëñ Tuubaa mi jóge ci man rek moo gën a lépp ñu desee nag wax ko sëñ mu ne ko nu ngeen def mu nekk di ko ma ko def leen firndeel rek li ma ne maa alxuraan ndax bu ñu ko ne man naa ko dana ko waaye nag alxuraanu lii maa ko moom mu ne ko la ma la waxoon nag mu la doon firndeel suñu borom itam taw jagle yi ñu ko jox bokk na ci fu mu ne nikk ak kaamil du ko topp kan topp de bu ne nikk rek lu ca manqué xam na xarat yëpp koy sàbbal bu sàbbal ba xam ne daja manqué dégg na Cheikh Lahad mu nekk li wax ne am comme ne xam naa tur wa xam santoo xam dëkk ba mu dëkk ñëpp dégg nañ ko ñëw na fii indil fi sëñ ak kaay bi ñu ngi koy ndikkitee parce que yàlla bàyyi sa kaay bi wow na lool xafar yi xam kasatu ji surtout baqari te nga fàtte sa dale sëñ Lahad tekki na wallaahi la asim bañ ko bennoon la loolu ak jagle bu suñu defal ci alxuraan la bokk na jagle yam ko ca defal itam man koo def ci nit te du ko jàng donte kenn la ko mos a defal nag ku ñu xam waaye loolu ak jagle suñu borom la ñëpp dégg nañ Modou Fall alxuraan naru gànnaar la woon bi si tubaab nekkee gànnaar dëkk bi nekk moom ñaari moromam ñu ne kawri bi ñuy wax de war nañ ko seet ndax liñ ko waxal bari na lool kawri ci ñoom mooy nit ku ñuul bañ dogoo ci seeti sëriñ bi ñu ne dégg nañ de ku naqaree gis la waaye li ñu def li si xaar mooy suñ demee teel ko gis ñu xam ne la ñu wax ci moom dëgg la ñu ànde foofa ba fekk sëñ bi ci dëkk bi mu nekk dañ bu duggee ci dëkk ba jub kër sëriñ bi dañu boo kër sëriñ bi am làkk lañ fa làkk wërale làkk moom def naa bool yi dañ ko xam kajoor yi mooy sàkketu taxas ñu sax ay bant rek jël ay taxas laxas ya mooy ab làkk biñ jubee si ñu seen sëñ bi mel ni ku génn noonu doon doxante ci taat làkk bi doxante bàggante dama ko dikk biñu asee ba asee ci moom ñu nuyu ko mu fay leen moom mi ngi ci ñoom ñu ngi ci biti moom mi ngi ci biir làkk bi dox seen diggante mu ne àlla doon seen tànk ñaar ñee ku ne wax ak bëggam ñoom lañ doon wuti mooy dañoo sàkk si ndimbal ak dund lañ doon wut Modou Fall mii nag ne ko man de dama bokk ci askan woo xam ne ku ko mënut alxuraan doo ko tekki dara la damay ko naqareen xel lu ma jàng dama koy yeex a mokkal lu ma mokkal dama ko gaaw a fàtte ma bëgg na ko def ci man alxuraan mu ko teegaa sàkk li sa morom yi sàkk mu ne ko loolu sama yite ba muy ñett yoon mooy dox leen nu daje ñu wuti buntu kër gi mooy wuti buntu kër ñu dajewaat ci buntu kër ba mu laajal am doon seen yite ñaan yaa wax ko seen yite mu fajal leen ko ca saasa laajal Modou Fall mu waxaat la mu waxaat te ngaa sàkk li sa morom yi sàkk mu tontu la mu tontu mu ne ko baax demal ca dongo ya boobu ñu toll fii jamono toll mooy weeru koor di dëgmal ne ba ci bisu séntu njëkk bañ séntu bañ julti ba séntu yooyu ba noppi Sëñ Tuubaa ñëw ci ndongo yi jàpp di xool seetantal ba ay bëtam dajeeg ba ci Modou Fall mu wax ko mooy nii mu ñëw mu lëng ko jël benn ko teg ci bopp bi di ko raay ànd ak moom di dox naa ko laqad alqur'ana
hifzan wa tafsiran wa tilawatan hifzan wa tilawatan wa tafsiran sanaa alxuraan ci nga mokkal ko man ko jàng-jàngin mu rafet ak xam-xam li ci nag man ko biir hifzan wa tafsiran wa tajwidan jiraay boobu di wax loolu di dox ba àgg ci genn tóoj ak tóoj it ajoor dañ ko xam mu toog ci mu xaal toog ci suuf mu jël loo xam dóor ci bopp bi ne ko iqra table suratul Faatihati di tari ba ca maa yun si xoona ñaar fukki isib mu ne ko xif mu taxaw mu ne ko demal ca suba si woo wax mu dellu ko waat mu tagal mu dëral loo xam ci bopp bi ne ko iqra mu tabal inama sabilu di tari ba ca wala yoro ma tasna'un mu ne ko xif mu taxaw mu ne ko demal mu ñaar fukki isib ñetteel xam bi ci waxtu mu dellu ko war mu desi war mu dooral boobu ca loxam ci bopp ne ko iqra mu tam li wala tujaadilu bil mu'miniina naas mu ne ko bismillah na saxe noonu yi nga xam ne kon ci ñetti fan la ko soof alquran loolu mosuñu koo dégg ba àdduna sosoo ba léegi ci ko dul moom ka moom nag moo sañ a may laa jàpp loolu kon bokk ci jagle yi ko suñu moom def ci alquran kon jagle ya bari na waaye jagle yëpp na la ko waral mooy fam teg alquran lam ko jox alxuraan faye ko loola moo faye ko kon man yoo xam ne kon sax suñu ak dundam lépp alxuraan la woon léppam alxuraan la woon bañ ne ko ba sax li ci ëpp ci ay waxam ci alxuraan la man ci misaal nga wax mu doon la alxuraan naar yi xam ne dañoo xaw a bari solo léeg-léeg ñëw wax alxuraan am lu ji waaye alxuraan leen tontuwaat mais xereñ bu mu ci am innahaa laa yuhibbuna ajalata am ku ko wax man kaana yuriidu ajalata ajjalnaa lahu innahaa laa yuhibbuna ajalata la ko wax maanaam daal dañoo yàkkamte ne man kaana yuriidu ajalata ajjalnaa lahu yooyu lu ci bare bare nga foo waxee alxuraan rek alxuraan la lay tontuwaat loolu nag kon ñun ñi nga xam nag dañoo aju ci moom muy sunu kilifa alxuraan demee noonu ci waxoon war nañoo jàpp alxuraan lu ko kenn jàppewut war nañ koo fonke nu ko kenn fonkewut war nañ caa taxawu ci kenn taxawut ndax fi ko tegoon ndax kenn liggéeyal ko lu ko gën a liggéeyal ko ci alxuraan ña ko fi ci alxuraan mosu leen yemale kenn ña ko fi ci alxuraan mosu leen yemale kenn suñu mbàkk ji ñu ne ko daa wax ndaw la man alxuraan xaw ma sikkam te kooku xam moo ko wax daana ko wax ndaw la man alxuraan xaw ma sikkam man sikk baa te kooku xam moo ko wax kon jàpp ne kon la gën a sell ci ni mooy alxuraan kon ñun ñi aju ci moom kon alxuraan ma war a doon sunu lépp war ko ci liggéey da jàpp naa ci mooy li gën a gaaw ci am ngërëm moom li ma dugal ci ngërëm li ci gën a gaaw ma jàpp ci alxuraan tey dafa mas a nekk fu nekk ni ko suñu mbàkk ji la daal rek la ko def muy Daaru Salaam gi muy Tuubaa gi muy fu mas nekk ba ci njariñ fu mas a nekk fu nekk daal rek la kon nag loola war nañ caa teg sunu tànk ndax damay wax ne dëkk bu nekk barab leneen gën a ñor day fës ci dëkk ba bu dee ña fa ñor dëkk ba dañ fi bàyyi espace yoo xam ne lii ay terrain lay doon ay terrain football ay terrain basket ay terrain leen kon dëkk wax ndaar rek la kon daal yow dafa war a riir bu baax a baax a baax mooy li jiit ko mooy jàng ndaw li nañ leen sóob ci njàng alxuraan mokkal ko lu mën a nekk la ci bu fekkee yitte ji fekkee ndaw li yitte woon na ko ay bokkam mi yitte woon bay ay waajur yitte woo ko ni moom xanaa suñu jàpp ñu néew waaye ku ci sonn lu tuuti jox ko yitte mokkal lu mën a nekk la te ñàkk a mokkal suñu wàllu daal ba jël ko neen kaw suuf si xaw ma gisoo lu ko jar maanaam koo xam ne ku ko tax mën a fat ñàkk ko tax bëgg ko kaw suuf si gisoo lu ko jar waaye newoon na rek joxoon benn programme dañu soo amee doom su dee ba mat a dal na nga nattoom xelam soo nattee am xel mi su ko mën a man alxuraan la nee na fexeel ba mu man alxuraan
waaye soo nattee xel gis ne kii kat ko mënta mokkal alxuraan la neen jàngal ko digal ko mulkee soo fexe ba mbokkal ko nga jàngal ko war téefi diinam te jàngal ko liggéey mu dem liggéey bañ a yàq waxtu xam nga am ci daara alxuraan ñaar fukki at mbaa lu ko jege kon daf mel ne sànq na lu bari ci temps te baat na ko ci am ñaar fukki at mbaa lu ko tëmakul alxuraan waaye bu fekkoon teel ngaa natt ba xam ne du man alxuraan neen jàngal ko li mokkal ko mulkee suuf nga jàng war téefi diinam ba xaw nga jàng ko liggéey mu dem liggéey kon ko sànq ko waxtu kon programme la boo xam ne moo tax bàyyi xel waaye ki ko mën a man nag moom dara yi àddina jël bañ ko taxaw ba mënu ko moo taxoon nag ñii nga xam ne mu njabootam ji xam gi xam loolu tax ñoom itam dese bi di ci alxuraan te loolu nag ñun ñii ñëwaat taxaw boobu taxawaay ma fexe ba daal yi di riir ñëw toll jàng ba xam te mën a jàng ñu dem jàngale ci ndax gannaaw loolu doo nga tax mu sañ ci dëkk bi kon loolu moom na dox baax a baax a baax bëgguma gudd na sañaa fi ngi toog te daal lépp sa lépp sol ci waxtaan bi moo ko war a waxtaan ñun dañ ko doon ubbil rek waaye daal ñu xam ne daal Sëñ Tuubaa alxuraan rek kay yitteem tey nee na ki nga xam ne mooy jàng alxuraan moom képp am tonn loo xam ne ñëpp dañu ko cay ñaax rikul lati yatlooka yaa kitaabu yaa quraanu rik xafatan yaxbitul aqran képp ku wéeru ci alxuraan nee na seytaan daf koy ragal di ko daw te it barab bi yëpp dañ koy bégge barab bu nekk barab da koy bégge man bi ka laata xaafahu shaytaanu wa sarrahu almawdiu wal awtaan neen alxuraan aljana lekk la jëm kon ku jëm alxuraan ku jëm aljana jàpp ci alxuraan aljana rek la jëm kon ku bëgg a dem aljana jàpp ci alxuraan ilal jinaani duuna ray bi nil kitaab yaquudu man laazamahu bilaa itaab tey nee na ki jàng alxuraan am na ci sunu Boroom wàccuwaay woo xam ne mooy ngeen ji wàccuwaay ci lu nëbbu ak ci lu feeñ li xaari il kitaabi inda al munzili fisri wal alani xayru nusuli ki ko jàng daal am na sunu wàccuwaay woo xam ne mooy ngeen ji wàccuwaay sunu Boroom moo ko wàcce kon nag nga xam ne kon loolu rek mooy yoon wa moom la rëdd moom la fi bàyyi te ci li ngërëm mu aji itam jàpp nañ ci li gën a gaaw ci am ngërëm suñu wax ma nekkoon ko ci alxuraan kon nañ ci góorgóorlu baax a baax def suñu yitte tey ëllëg ñu ngi jégalu yàlla suñu moom wala dimbale wala defal tawfiq xiir lu ci ak ñu te saxal lu ci te dem dëgg ay tali yu taw na woon suñu tali bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daara J Vision xanaa abonné woo kaay ma wan la kaay gis nga booy abonné da ngay bës fii ba mu defal la abonné bu ca yam de bësaatal ma kolos bii gis nga ko mangoog nag gis nga nii ngay abonné gis nga boo abonné nii lépp lu Daara J Vision def rek daa ko gis da nga bëgg lépp lu xeetoog publicité contacter leen mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 134 93 46 wala 76 129 47 55 wala ngeen dem ci seen page Facebook Daara J Vision da nga ko fekk ci Twitter Instagram Daara J Vision ma nga fële ca Ndam Daarul Alimul Xabir di fa def liggéey bu ama am solo gis nga Baye Assane Mesre bul ma woowati mukk naan ma envoyé ma émission Daara J Vision demal nga abonné ji gaaw mbokk yi su ngeen bëggee dëgg daal gis nga Daara J Vision waa GCB sax duñu xëy te xooluñu ko xaaral sax man ma dem xool lan la ñu def tey.